internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. jërë ngeen jëf commission ad hoc ba ñu sampal Ousmane Sonko ci assemblée nationale yëf ya jaxasoo na ba fa jaxasoo yam Walf Quotidien moo ko bind li indi jaxasoo gi moo di tey jii ci la ñu war a amal session bu commission ad hoc bi waaye benn moo di Ousmane Sonko ma ñu wollu nee na demul ñaareel ba moo di député Cheikh Bamba Dièye ma teewaloon non inscrit ci commission ba bàyyi na député Moustapha Guirassy mi bokk ci député yi war a teewal ku jëkk politique gi ci commission ba moom it bàyyi na ci gàttal ñoom ñaari député yi di Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy bokkatuñu ci commission ad hoc ba docteur Bara Amar nañu ci yéenekaay bi loolee nag moo nar a yàq yëf yi docteur Bara Amar ab enseignant la chercheur la ca faculté sciences juridiques ak politique ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru xamal na waawal fu quotidien ne article 34 bu règlement intérieur bu assemblée nationale dane lu mel ni su amee groupe parlementaire ci assemblée nationale ñoo war a dajee tànn ñi war a wuutu ñi bàyyi te loolee bu ñu ko bëggee def session bu commission ad hoc bi moom du mën a nekk tey Vox Populi moom it mi ngi ñuy xamal ne Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye wan nañu gannaaw commission ad hoc ba ñu samp ci assemblée nationale ngir ñu war a lijjanti lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko journal bi yamu ci ne teg na ci di ñu wax ana lan moo tax ñaari député yooyu démissionné kàddu yi journal bi xëy teg ci xëtam mu njëkk mi ngi ko nangoo ci kenn ci ñaari député yi nee nañu comme gaañ ñi dañoo nekk ci tànki defi giraawaal yi moo tax ñu démissionné ngir yombalal leen li ñu bëgg honorable député Abdou Mbow di tontu ak leeral ci xët mu njëkk Vox Populi nee na député yooyu démissionné ci commission ad hoc bi mënutatee ñu continuer liggéey bi ndax du guleet lu ne mel di am amoon na fi keroog ba ñuy woote lever immunité parlementaire bu Khalifa Ababacar Sall député maître Madické Niang dafa démissionné woon te terewul commission ba defub liggéeyam député Abdou Mbow ne député yi ci opposition bi li ñuy def yépp jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a tuur askan wi lëndëm ak di sos di dajale Cheikh Bamba Dièye ni ñu ci biir l'Observateur moom vraiment gisul solos nekk ci commission boo xam ne mënoo caa def mënoo caa dindi beneenub député di député Aïda Mbodj ci l'Observateur ne nañu démb wax na lu rëy ci émission Grand Jury ci rajo Futur Média ne ba muy wax ba yegg ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom député Aïda Mbodj ca la waxee ne gis nañu ab message maanaam SMS buy wane ne yëf yi complot la bu ñu def jëmee ko ci Ousmane Sonko ndax message bi dafa am kuñ ko bëggoon a yónnee juum envoyé ko kenn ci avocat Ousmane Sonko yi la nekk ca SMS ba Aïda Mbodj nañu moo di dañ caa bind DSK dana daj dëgg bu ñu ko tëj nag ndax kon dëkk bi day tàkk maître Abdou Dialy Kane di avocat bu Adji Sarr nañu ci xët mu njëkk Les Échos ñun suñuy wax du ci bari xel mu dal lañu ci àndal ndax ñoo ngeeg suñuy preuve yoo xam ne dara du ko teggi beneen xibaar bu xëy tegee ci xët mu njëkk Les Échos moo di Ousmane Sonko ak waa këram ak li leen di xaar ci semaine bii ñu jëm yéenekaay bi nee nañu lu nar a compliqué la ci ñoom journal bi gis ne muy Ousmane Sonko di Patricia Marème Ngaldou ba ci Birame Souleye Diop fii la seenu ëllëg di leere te it ci lu yàggatul dara danañu woote plénière ci assemblée nationale ngir dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko gaayam yi mu di Birame Souleye Diop ak jabaram Patricia ba ci Abbas Fall Les Échos gis na ne jege nañu lool kaso ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jege na lool toolu xare lii quotidien moo ko bind ba tegal ñu ci ne daara ju kawe joojee ñuy sàkkoo xam-xam léegi tey mu soppali ko doon ab champ de guerre la xew foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mi ngi ci xët mu njëkk l'Observateur démb ci dimanche yi lañu journal bi nañu ay agent yuy liggéeyee ca COUD tollu ci juróom-ñaar fukk ak juróom-benn dañoo jekki-jekki rek dugg ci chambre étudiants yi doon def contrôle waaye lañu fa gis na la ko yàlla nëbbu ay ngànnaay yu dul jeex lañu fa gis ñoo nga leen fekk ci suufu lali étudiants yi ay jaas yi ay paaka ba ci mbolde yu dul jeex lépp nga fa woon Sadio Ndiaye mi jiite département sécurité bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñuy wax ci biir l'Observateur ni mbir yi demee dem na it ba dañu xamal ne ba ñuy perquisitionné ba dugg ci pavillon F ak pavillon B jot nañu fa jàppanteeki étudiants yu doon bañ ko fouiller seeni sambar balay 2022 bépp doomu Sénégal bu bëgg a ñàkku ngir aaru ci coronavirus bi dinañu la ñàkk ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax ci xët mu njëkk Soleil national journal bi bindal ni ñu ne président Macky Sall dina bokk ci ñiy njëkk a ñàkku ngir wane yoon wi soit nañu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moom it suba ci talaata ji la fas yéene ñàkku ngir dindi tifaaxan rumeur yi ñuy wax ci vaccin yi bu ko defee askan wi yépp xam ne loraange amu ci musiba amu ci kawteef amu ci kawteef ca Kenya ba ga ca Bakel ubbi l'Observateur lu doy waartee lëj reelu tey yéeme moo fa xew mu di benn xale bu góor bu toll ci fukkeet ak juróom-ñaar moo fa doon doxaan jabaru jàmbur bàyyi ba ñépp génn ci kër gi wéet mu ñëw ci kër gi dugg ci nekk xale bu jigéen bi gis ku tëdd ci kaw lal bi sàngo waa ji yaakaar ne xale bu jigéen bi la tax moom it mu yéeg ci lal bi dugg ci mbàjj mi sàngondoo ak moom bi mu tàmbalee dawal loxoom di ko ray ci la seetloo ne du xale bu jigéen bi waaye jëkkëri xale bu jigéen bi la coow la ak fu mu mujj mi ngi ci page 2 bu l'Observateur. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak
fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sene Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.